ورحمة الله وبركاته. dafa mel ni li ëppoon solo ci guddi gi dem na xanaa xëru waa kër maam Khalifa ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane rek waaye ku am ba am jëmmi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ci sab jotaay yàlla defal la tawfiq nga teeru ko teral ko ba xolom sedd nga gungee ko sa jaan wàcc na Alaaji Ahmad suñu bàyyi ju baax ji yal na yàlla sàmm la su kenn waxutoon benn baat maam Khalifa Niass mii toog te mooy bàyyi Cheikh mi Khalifa Chérif Mouhamadul Habib toog te moo bii Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nga def teraanga ji nga def ñu ñaanal mbooloo mi yàlla ñu yeeweeku ren ba déwén am nañ charge bu dul décharge waaye fa lillahi alhamdu wa shukru comme baaxu maam yi la woon baaxu baay yi la woon suñu wootee guddik Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ñu tooyal xol yi ci borom Faas radiyallahu taala anhu ci kaw loolu bala ma sori ci wax ma ndokkeel borom yëf yi ndax Alaaji Ahmad wax na ko xaadim la dafa am kum doon liggéeyal ki muy liggéeyal mooy way juróom wu tedd wi ci wetam man li ma sëriñ bi dee woon heure bi xalifa bi waroon a ñëw balaa muy waaja jot ñëw na moom it bala maa ñëw ci yow ci moom laa njëkkee heure bi ma waxoon ne ma moom la bugg a ñëw mooy bi ma wax balaa muy waaja jot ñëw na lu ko indi Cheikh Tidiane su yéexoon 5 minutes rek Cheikh Tidiane a koy njëkk ci tànt bi muy shérif bi te loolu du mën a am mukk sëriñ bi jërëjëf li yëpp sa teraanga la Alaaji Ahmad yàgg na liggéeyal ay baayam liggéey bu mel nii nettali nga ko ci dundu Balaaji Omar nga dajaleel shérif Abdul Muttalib téeméeri junni Alaaji Omar naw ko lool ne musta am fa lillahi alhamdu wa shukru te pas-pas mosu fee dëj dëgg la am bari wutoon te jamono booba lañ daan dajale daanañ ko naw lool waaye ba mu déggee lim bu mos a dégg nag Alaaji Omar ni mel ci Cheikh Tidiane moo waral mu wax la wax boobu waaye yàq fii ka Cheikh Tidiane mag ñii ci réew mi ñooy wax ne bu doon gane ci Sénégal lew nañu seen lay wax loolu mag ñee ko wax waaye lew na yëpp ànd nañ nangul la sa cër ci waa kër Cheikh Tidiane ku fi man di wàcc ci njabootu Cheikh Tidiane yaay doon jàpp jëm bay laa yóbbu loolu rek doy na la cër Alaaji Ahmed yal na yàlla sàmm la yal na yàlla xaar la yàlla barkeela la sa njaboot ndaw mag ñi nga waaye ndaw lu mat ndaw nga ñun dee ndaw lañ ci ay at waaye doomi mag lañ surtout mag lañ mag ñi ñooñu nettali sa loxo bu set ba tax sa bàyyi wóolu la wóolu goo xam ne yombul bu ko bàyyi wóoloo doom yegg ak yow foo xam ne jàppee nañ la comme mbokk ci seen biir di la doxloo ba di la doxloo seeni soxlaay baatin fa lillahi alhamdu wa shukru ñu ñaan suñu borom yàlla liggéey boobu ngay xidmaal sa maam Khalifa di ko jaarale ci say baay yàlla na ko yàlla sàmm ba seytaane bu mu ci mën a yor loxo ba ba ngay dajeeg sa maam bëgg maam Khalifa la nettali na ma ci làmmiñu boppam man moo ma invité ci bis bi insisté lool pour ma ñëw ma ne ko lu ma jàppoon danaa ko bàyyi te danaa ñëw waaye li tax mu invité ma xam na ne mënumaa dolli ci bis bi dara waaye dafa bëgg ma dollee ko bi ma ñëwee laa xam lu tax mu ne ma li tax ma am yaakaar ci bis bi damaa gént sama maam Khalifa fii ñuy tant bi balaa bis bi ay fan yu néew nee na maam Khalifa di fi baagante sol baxa yomb na nag booy gis maam Khalifa yére bi muy sol baxa la xaw ma lu tax waaye loolu yomb na am ci mag ñi koy gis nee na maam Khalifa di baagante mu ñëw nuyu ko ne ko maam mu ne ko la bayka mu ne ko tàllalal ma sa loxo bi maam Khalifa tàllal loxo bi moom mii mu mar loxo maam Khalifa bi ci gént maam Khalifa di ko xool mu ne ko maam ndax xam nga lu tax ma def nii mu ne ko déedéet mu ne ko bëgg la rek
bëgg la rek ta Serigne Ousmane foofu la daanelee cofeel gi man foofu lay sof mbir mi yëpp bëgg la mbir mi yëpp bëgg la xalifaa ko wax xalifaa ko bind xalifaa ko jëf wane résultat yi yéena boroom xam-xam yi ci ne xam-xam baax na waaye wasiila la du gaaya yéena leen ne rakkaa yu bari baax na waaye wasiila la du gaaya ak leneen loolu yëpp gaaya ba lan la nga àgg ci martaba aji bëgg ju mujj nekk mahbub inda allahi wa rasulihi te martaba boobu ku ko am raw nga martaba bëgg li tax ki ko am nga raw Xalifa Ñas doy na ci misaal yim am yëpp bari na wilaaya géeg xam-xam bi yéem universitaires yi yéem aarifin yi demel ba mu jeex waaye li ko ñëpp yéemee ba gëlëmu ci moom mooy jeexam ci bëgg yonentu yàlla Muhammad turandooram ak bëgg Seex Seydi Ahmad Tijaani ci bëgg googu la dem ba seeyal ci boppam seeyal ci njabootam am ci ñaari martaba yoo xam ne bii ab saxaaba moo ko am amee ko ci làmmiñu yonent bi bii taalibe Cheikh Tidiane moo ko am amee ko ci làmmiñal Cheikh Seydi Ahmad Tidiane martaba boobu xam nga mooy banam Seydi Ahmadu al mahbubiya martabatul mahbubiya bala maa sori ci suñ tariqa bii téere bi mag ñi daan jàngale njëlbeenal tariqa bi muy tolloog axdari muy munyatul murid fàtte naa sëriñ bi nee na ma bi maam Xalifa di baagante munyatul murid lañ doon wër da ko doon jàngale te effectivement daf ko doon jàngale moom Baay Xalifa mosul toog bis bu mu joxewul dal ci munyatul murid xam nga lu tax mu ne maam alaaji mosu ko nangu bis bu mu joxewul dal ci munyatul murid mosul am ci dundam mosul ijaazaal ku jàngul munyatul murid moom alaaji Abdoulaye moo tax boo doon wër muqaddami maam alaaji yi duñ bari parce que moom critères yi mu doon tànnee muqaddam ci jamonoom bariwul ku ko doon tànnee ma ne munyatul murid boobu ki ko sharxa mooy al aariful waasil al qutubul kaamil ki waa Maroc di tuddee baabu cheikh mooy Sayyidi Arabi ibnu Saahi maam alaaji moo wax ne bokk na ci ñu doon Cheikh Tidiane ci qutbaaniyaam def ca 17 ans ba muy dénk maam Xalifa xilaafaam di ko wax nañ ko denc ci zaawiyaam joxoon na ko exemple as-Saahi ca Rabat nañ ko denc Mikinaas nag la dëkkoon waaye yittee ko yóbbu Rabat boroom xam-xam yi teg ci moom loxo boroom xam-xam bu muus fexe ba may ko doomam joo xam ne boroom xam-xam la ne ko charte bi mooy nga dëkk Rabat fekk moo war a nekk xéwalu Rabat ginnaaw yàlla marocain yi bu ñu joxee gëdd Cheikh Seydi Ahmad Tidiane dëgg Arabi ibnu Saahi moo tax parce que ci jamonoom niw xëy ba gi meloon ak wilaaya gi ak xabul gi yéemoon na même ñu dowul jullit te réew ma waxuma la ak jullit ñi waxuma la ak mutasawifuun yi buur bi nangulee ko nu mu nangulee ut benn sëriñ ba bi photographie xewee yàggul bi njëkk a dugg Maroc sultaan bi dafa joxe ndigal Arabi ibnu Saahi na doon ki ci njëkk a portal mooy photo bii tasaaroo moo tax mu am du dessin photo la As-Saahi moomu waa kër maam Khalifa am nañ ci moom cër bu rëy ndax bu leen fàtte ne maam alaaji bokk na ci ijaazaam yam jëlee woon Faas ijaaza bu jugee ci Arabi al muhib Arabi bu ñaareel bi taalibe la ci Seydi Arabi ibnu Saahi moo ko tuddee al muhib maam alaaji am na ijaazaam direct bu ngeen xamul Arabi al muhib bi mooy ka nga xam ne ba Cheikh Tidiane feeñoo alaaji Abdoulaye Niass ca Faas saafu anteeg moom ne ko yaay wër nangam ak nangam mu ne waaw mu ne ko kaay ma yóbbu la ca kala koy jox mu dem ba ca barab fekk fa jëmm ju toog mu ne ko kii la daal di dëpp barab boobu kam fa fekkoon mu toog mooy Arabil muhib la Cheikh Tidiane jox maam alaaji Abdoulaye Niass yëpp ca mataalib yam doon sàkko yam mën a wax ak yam mënta wax yëpp ci loxol Arabi al muhib la ko teg Arabi al muhib boobu ci taalibey Seydi Arabi ibnu Saahi la bokk kookoo xamal maam alaaji ne ko ndax xam nga kii la fi indi maam alaaji ne mu ngay gëstu naan ko kii mu ne ko dem na doo ko gisee Cheikh Tidiane la moo saafu ante yow jàpp la andi la ci sama loxo maam Xalifa ne ah kay loolu am na wa naala dalika yaqdaanan wa saafahahu bahrul maarifi yambuuxul karaamaat Arabil muhib moom Seydi Ahmad maa ngi nasu ijaaza bu mu ijaazaal sa maam Xalifa gannaaw maam alaaji Abdoulaye waaw gannaaw maam alaaji Abdoulaye
man maa ngi nasu ijaaza ba bi xatti yadihi mu ijaazaal ko maam Khalifa Niass gannaaw maam Alaaji Abdoulaye Niass. Seydi Arabi ibnu Saa'ihi moom borom Bughyatul Mustafid dafa wax ci biir Bughya bi martaba mahbubiya bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane daanelee waxam tama nar cee sof di tolloog waxtu wi mu ne tariqatu Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu tariqatul mahbubiya mu ne tariqa bii ñu bokk tariqa la boo xam ne ñi ci bokk yépp dugal nañ leen ci garaatu mahbubiya danaa ko firi mel ni dañ koo laaj lan mooy mahbubiya mu ne wal mahbubiyatu àgg ci garaatu mahbubiya mooy ñu boole la ci ñi nga xam ne non seulement dañoo bëgg mais dañoo dem ba kiñ bëgg bëggal leen boppam mu ne darajatun daraja la bu foor boo xam ne yalxaqu saaxibuha borom daraja ja dañ koy yéegal fan lañ koy yéegal bil awlaadi ci daraja ji doomi ki mu bëgg ba mu bëggal ko boppam am wa durriyati ak njaboot ga inda man waqaat alayhi minhum min nabiyin awwaliyin kaamilin maanaam soo bëggee nitu yàlla bëgg gi dëgg da doon xabib ba mujj doon mahbub mooy kuñ bëggal boppam. Arabi ibnu Saax mu ne loolu boo ko amee ci ab wëli yu yàlla bu mu mën a doon wala nga am ko ci ab yonentu bu mu mën a doon yow liñ lay fayee ci garaat boobu mooy dañ lay ilxaq mooy lan dañ lay sélectionné yéegal la ci doom yi kooku nga bëgg ba mu bëggal la boppam jural boppam ak i sëtam mu joxe exemple mu ne kama yushiru ila dalika comme ni muy junjee martaba mahbubiya boobu mawlaana rasulillah ca waxam jam ne salmaanu minna ahlal bayt mahbubiya mu góob saxaaba yi ndax am na ku ci bëggul yonent bi ñoom ñëpp ko bëgg ndax yonent bi bañ na ci kenn ñoom ñëpp la bëgg waaye bëgg xaas gi lañ wax mahabba xaas gi nga xam ne àgg na ci yonent bi considéré tul ko kenn ci saxaaba yi képp waaye daf ko considéré kenn ci alul bayt te mu ngi jógee ca Perse ca Iran nekkul sax arab d'origine ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañ la ko am lii maye martaba boobu nag du tëdd di nelaw de bëgg waa ji ba waa ji gënal la sa bopp nga seeyal sa bopp ak loo xam ak koo xam ci waa ji doon di yow foofu la Seydina Ousmane daanale Salman kañ la ko am keroog gazuwa bi ñuy wax xandaq ba waa Makka bett see yonent bi ak mbooloo mu rëy pour xeex ak moom pour fay si ca defet ba woon Badar ak beneen ak beneen ak beneen yonent bi woote réunion dirigeant waxtaan ak moom dirigeant yi ku ne wax sa xalaat Salman Al Farisi ñëw ne ko ñun de ca Perse kooku mécanicien la bu waxee dara ci oto dañ koy gëm parce que persiens yi xeex moom ba tey bàyyiwuñ ñu ngeeg seen atomique ñu ngeeg leneen ak leneen luñ dul wax waaye Cheikh xam na le Salman ne ko ku yeboo def naag ci ñoom rek mu ne ko weddi laajal Israël Salman nekk sang bi ñun ca Perse bu lii xewaan kaa bu urgent yi nii ay jàmbaar lañ dañuy gas ay canal yoo xam ne mooy wër dëkk bi autour bi dana yaatoo noo xam ne fas du ko mën a jéggi dana xóotee noo xam ne lu ko jéem a jéggi boo tàbbee ci biir doo génnaat loolu sànce la de Mustafa sallallahu alayhi wasallam ne waaw loolu xalaat bu rafet la nangu ko danaan déglu xalaatu ay saxaabaam déglu leen fan la mahbubiya bi di feeñee yonent bi ne comme affaire bi dafa urgent dañuy sase moo tax sase yàgg na ci diine indi leen nangam wala defal nangam ku ko génnee ci diine rek xamoo sunna yonent bi woo saxaaba yi par exemple Seydi Ahmad ñu ne Seydi Ahmad ak diw ba muy fukk ci saxaaba yi sas nañ leen 100 mètres bi na ngeen ko gas ci hauteur boo xam ne dana yaatoo 7 mètres dana xóotee 10 mètres 10 personnes yu ne ñu jox leen waar woowu Salman cundum liñ jox 10 personnes moom kese moom lay def ci bis Salman kese kooku leneen la xoolal liggéeyu Salman Al Farisi boobu ci biir saxaaba yi lu fukk di def ci 1 heure de temps moom mu def ko moom kenn ci 1 heure de temps mujj gi am na ci ñoo xam ne sax xam naa mooy mbayeen yi dañ koo xéem ba mujj gi gasatuñ ñu ne xam mu di ko xool keroog am na ku ko xool ba bët dal Salman jékki-jékki ne fàtt daanu ci suuf bët baaxul yàlla nañu ci yàlla boole musal yonent bi nee na al aynu xaq waaye saxaaba yi dañoo màndu woon gis nga ki la lor ki la bëgg sax bëtam mën na la lor waxuma laa ki la noonu ñu ne mbir xew na Salman nee na fàtt gis nga joxe boppam ba xaw a dee martaba bi di door a feeñ yonent bi ne waaw problème bu amul solution amul li xew lan la saxaaba bu ko ragal yàlla la waaye xormaay tax bi ñuy tudd turam
ne ko damay bañ mbayeen yi tam ko ne ko sang bi du kenn man la wallahi maa gis ni muy liggéeyee ak jaloore ji ma faan ko ba fàtt sama bopp di ko xool ba mu ne fàtt ma xam ne suma bët bee ko lor yonent bi ne solution am na ku bët dalati lii mooy saafara bi ne ko raxasal say loxo sëlmul raxasal sa tàng li ci sa biir tubéy comme cër raxas ko raxasitu ndox moomu ñu sotti ko ki bët bi dal day jug bañ defee noonu rek ñu sotti ko Salman dana bëri jug taxaw liggéey boobu nag saxaaba yi di ko nettali daan jaloo rek Salman al Farisi yonent bi ne leen hee Salmanu minna ahlul bayt Salman nekkatul kenn ci saxaaba yi comme yéen waaye Salman mu ngi bokk ci alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lii la Arab ibnu Sahl di wax xoolal bëgg ji mu bëgg yonent bi ak li ko yonent bi jaral ci liggéeyal ko ci la àggee ñu ilxaq ko ci daraja bi nga xam ne moom la Xasan ak Xuseyn ak Fatimatu Zahra ak waa kër yonent bi am wali yu boo bëggee noonu yonent boo bëggee noonu ñu ilxaq la ci ay njabootam moo tax wali yu bëri na doom jum juralul boppam bëri na sut jum juralul boppam ci ilxaq ci martaba mahbubiya lay amee waaw lii la Salman am ci yonent yàlla Muhammad adduna di dox kuñ fi askanalee ci yonent bi rek ci aalu bayti nga bokk ci askan woo xam ne sarix la boo seppee Salman ñuy ñëw ba agsiwaat ci Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Amina ki bokk ak Omar ak Aboubacar benn xabru bu mu tëdd ki daan wax fa inna lismi bismil Mustafa shabaha miimun wa daalun wa maahal miimu wal xaafu maam Khalifa ne martabab Salman al Farisi man laa bëgg a am ci yonent yàlla Muhammad ñu ne ko dajal la Salman dajoon xool leen ko ci gajj bi la feeñee jamono sàmm lool teet lool teel a jub teel a baax waaye góorgóorlu ci liy sabab njub teel a jub teel a mbaax rombut sa bisub ngénte yonent yàlla Muhammad feeñu sa wayjur mu gis ko yaqzatan mu wax ak sa wayjur jox la ko mu xool la defal la toqantal dem yoonam hey Sidi Ahmad bokkut ak saafaxtuhu bi yamini de liir bu toll ci berso dana saafawan gis gi naari gànnaar yi bind ne ci saabia wilaadaam la am mooy bisub ngént gi soo ko yonent bi da koo téye toqantal ko def ko yi ngay defal xale bi ngay tudd pare ci ale boo gis day am retour moom maam alaaji ci gajj bi ci matt mi muy taxan di jàng moom maam alaaji ci gajj bi muy jàng maam Khalifa ci ron garab ba mu amee juróom-ñaari at la toog ci ron garab di jàng ay darsoom yonent yàlla Muhammad feeñu ko yaqazatan ne ko man maay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saafa ante moom yaddan bi yaddin yemuti yonent bi xëcc ko taf ko ci dënnam bii la nekk li ci saafaxtuhu bi yamini ثم حدثني في من في مسامرة وضمني ضمة صحت بها عللي alaaji mu ndaw taw maam Khalifa moo nekk lii maam Khalifa moom moo ne darajaab Salman al Farisi ci alu bayti laa bëgg am alu bayti reconnaître ma doon kenn ci ñoom au lieu que rek ma doon ku leen bëgg wala ku leen di xitmaat rek ñu ne ko jaaral ci yoon wi ma ne mu jaar fii mu jaar ci juróom-ñaari at mu commencé liggéey yonent bi ci di ko tagg saa faxtuhu bi yamini xasida boobu mu ko dugal moo njëkk ci atam yooyu de mokkal na alquran lugal arabi yi dégg na ko bu ko yonent bi defee toqantal ga waaye pour xitmal yonent bi mu ngay commencé di ñaan naan yow yàlla jox ma wërsëg wu lew ci at yoo xam ne yu néew la ba ma mën a dem ziyaare ji sama soppe ba yonent yàlla Muhammad comme tëdd nan la ko waxee Seydi Ahmadu wahab lana karaman daa dem yuballiguni diyaara hibbika qabla shaybi wal harami ñu ne ko defal nañ la ko mu sóobu ci tagg yonent bi mais jamono boobu dafa fekk baayam alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu jërëjëf Seydi Hasan jazakallahu xayran dafa dund li moom jàll jërëjëf imam jërëjëf imam yow ñoo bokk baay jërëjëf ma ne lu tax xalifa aj fii yitteem lay wax dafa fekk maam alaaji bi muy juddu moom maam xalifa fekk maam alaaji fees ci leer dund na lim ak jàll ci ay at am maam xalifa fekk boobu maam alaaji ci xaal boobu mu toll maam alaaji yonent bi rek lay xëy di ko wër yonent bi rek tijaan la taalibeb Cheikh Tijaan la waaye yonent bi rek lay xëy di ko wër ba xalifa juddu mu am loolu dégg ngeen wax ji léegi ba mu amee yonent bi moom maam alaaji lu ko dese yonent ne ko nag ma wax la
sàkku ba gis ma bari na ñu ko am na ñu ko ut ba amuñ ko waaye li ma lay wax man kenn du jëriñu ci man lu dul ci waa jële ngay def joxoñ ko Cheikh Tidiane yonent yàlla Muhammad moo ko tegtal Cheikh Tidiane fala maam alaaji amee fanaaw ci Cheikh Tidiane moo tax mujj gi moom ak njabootam ak ay taalibeem yëpp daf leen suuf ci Cheikh Tidiane mujjoon na maam alaaji mënatu loolu waxtaanal nit ñi ci diina lu dul mu lal dars bu dul loolu rek bu tàmbalee rek ci Cheikh Tidiane la commencé di wax waaye xalifa nee na daf koo dal ba ci seen yoonu Fass wa moom maam alaaji muy ziyaare ji Cheikh Tidiane ànd ak lenn ci njabootam maam xalifa ca la bokk maam xalifa war a dem mag nee na départ nañ xërëm ci Cheikh Tidiane tax dëkk bu mu wàcc mbooloo mi wër ko di ko ñaan wirda ak di ñaan ijaaza nee na maam alaaji Cheikh Tidiane lay waxtaane ba taata te nee na waxtu oxset la nee na ma sëgg ci nopp bi ne ko bay yow sa yaram wii nanguwul ndox te waxtu oxset la bu jant bi jéngee rek ndox mi day ñëw waaw boo toppee waxtaanee Cheikh Tidiane ak ay mayam ba zawal fekk ñu fi ñu tawte su yoon wi yàq nee na bàyyi waxu ko dara lu dul da koo gestu boobu mamat la koy wooyee yéen a ma xamul waaye asamaan xam na ma xam na sama ngànt wallahi ndoxum asamaan du ma laal li may wax inventé wu ma de mu ngi ci Cheikh Hakibitul Rahma maam alaaji nee na maam xalifa nee na maam alaaji wax ko loolu rek nëpp moom it mu nëpp nee na maam alaaji jug départ maam alaaji départ ànd ak ñim ànd ak dëkk bi mu bàyyeekoo topp ko di ko gungee loolu mooy aadab kilifa bu bàyyeekoo ci dëkk ndax bu rotalee dara ñu faral ko maam alaaji génn dëkk ba rek la maam xalifa waxoon xoolal ñaari wali yu dajee kenn ku nekk loo tudd sa làmmiñ dana xam léegi bàyyi ak doom wax nañ xalifa nee na ko bu jant bi jéngee ndox wàcc kon faaw ndox dana wàcc maam alaaji ne ko ndox du ma laal ndax asamaan xam na sama ngànte ñu seetaan film bi nee na maam alaaji départ rek kiin wërëb taw boo xam ne nee na gisaguñ bu ko gën a rëy lu ko firi jërëjëf waay da ngaa bëgg Cheikh Tidiane lu ko waral nee na bi mu déparé taw ba rëdd di sotteeku ñu naa bay taw ba suub na mu ne lu ma waxoon ñoom ñëpp ne teg maam xalifa nee na ñuy seen pepp ndox yi ca seen kanam di ko gis ca seen gannaaw di ko gis ndeyjoor di ko gis càmmoñ waxuma maam alaaji mais ñoom sax ndox laalul leen xetal ndox mee leen di xañ rek bañ accès ci dëkk bi ci topp waa dëkk bi ñoo ne barke ci ñun ndax taw bii ñun ñu dund juróom fukki at amul ku ci fekkee bu réyee nii ña ko toppoon di ko faral ay bagage am dab ko ne ko sëñ bi xewal gu rëy nga ñu bàyyee taw bi mu fi taw ñun ñu dund juróom fukki at fekkee uñ ko maam xalifa yaram wi tàng mu ne ana mamat maam xalifa jug taxaw mu ne ko lu ma la waxoon lii bi muy dem Fass la àggu gudde moo tax bu gars yi naan daa demoon Fass pour mottali jugu ku matee nii xam nga lu ko yóbbuwoon lakin yuharrikuhu hubbul mulaqaati du la nen ودار شيخية في فاس على كبار لكن يحركه حب الملاقات وصار شيخية في فاس على كبار لكن يحركه حب الملاقات bari na sëriñ mu mën a am président de la république di def tournée mbaa di tukki jaar sa néeg ziyaare la waaye may la audience nag nga fekk ko pale mu wax ak yow ci li ko ñor réew mi bariwul moom alaaji audience la bëggoon boo xam ne da koy am ak Cheikh Tidiane am ak ko xulafaa om ya fa jiitu ñoom ñëpp ñu signé bu ñëwee mu door a mën a wax nag ana xalifatu saani bu amul signature boobu du ko wax pourtant bi mu fi nekk xalifa la woon waaye waxu ko mais faaw mu dem ba ñëw gaa yooyu yëpp seedeel ko maam xalifa mu ngi ko bind ci daa'il falaa mu ne xalifa la ci Cheikh Tidiane bi shahadatil kubaraa min a'yaani sangi tariqa bi mu ne jamono bii maam alaaji tolloo nii sóob maam xalifa ci yonent bi sóob ko ci Cheikh Tidiane maam xalifa ne Cheikh maye gum ma jaar fi sama baay jaaroon ne man sama toomaa la am ak affaire moom it di xidmaal yonent bi bu ci xëyee gont ci Cheikh Tidiane mujj gi maam alaaji di ko gën a xirtal ci tagg Cheikh Tidiane ne ko ndax yonent bi ñu ko tagg bëri na te xalima gi ma gis yow gisuma keneen ci ñu njëkk ak ñu mujj gi taggal ma sama sëriñ bi muy tagg di jox maam alaaji ba mujj gi maam xalifa li muy tagg Cheikh Tidiane moo ëpp li muy tagg yonent bi Cheikh Tidiane am ci kersa feeñu Ahmad Sukayri bi ne ko bindal ma alaaji Mouhamad Khalifa ne ko damay am kersa nag bu lim may woy gënee bëri li muy woy sama maam ne ko na gën a bëri sa ay taggam ci sama maam Ahmad Sukayri bi bindi lettre bi yónnee ko maam Khalifa ne ko samaan wa taa aca commencé yooyu muy indi di indi moo indi ba indi hamziyatul madih ma ne ci xidma boobu muy xidmaal yonent bi bàyyi leen xel ba bis
maam alaaji ngi dund maam alaaji ngi dund de nekk ci zawiyaam maam xalifa defar hamziya bii di mir'atu safa 800 bayit et quelque à peu près jox baayam maam xalifa nag bind wéyee ko gënoon a yomb ci àdduna waaye unwaan na ko tëxoon mooy aada booy unwaan maanaam xasida bi nii laa koy tuddee ñoom alaaji Mouhamed Zeynab moo ko doon def wala maam alaaji Abdoulaye Niass xasida bi kay mën na ko mokkal dal ko bind mën na ko bind ci ay minutes waaye unwaan ba fii ba weer moo tax maam alaaji naan ko yaa mën a feeñal waaye maa mën a ngénti loo jiratu jox ma ngénti nii la demee moo tax li mu wéy ci kanam maam alaaji yëpp maam alaaji joxe tur yi ba ci kaw suuf yi tuddee ko al mudaffira bil xaajaati maam xalifa ba mu defee ree xam fii jox maam alaaji tuddee ñu wéy ko ci at bu mujj ci dundu maam alaaji yonent yàlla Muhammad ñëwaat ale boobu gis day am ale maam xalifa ak yonent bi ngeen tëgaloon retour ba 7 ans maam alaaji nag ngeen teg maam xalifa ale retour ba at ñu fi war a jógee ci maam xalifa jiit na ko waaw feeñ jamono léegi ba xam si ñëwee maam alaaji mu ne dañ koy jàng ci tant ba moom mu nekk ci baytu xalwaam mooy pantere bi sësoo ak zawiyaam di def dogi salaatu fatiham yooyu muy def par guddi ba ci yàgg nuuraan ni yéetoog yonent yàlla Muhammad bët ci tant bi romb fa ñii di xëlëf yi di daanu nuuraani bi ñëw ci baytu xalwa maam alaaji bari na ku yuuxu ne gis na yonent bi fekk leer googu rek la gis mooy protocole bi muy jiite yonent bi soo ko attanee yonent dina la fa fekk waaye soo ko attanul doo ko gis mukk am na ñoo xam ne attanuñ lu dul gis ci moom karaw ñii ab baaraam ñii ab yeel ñii ab sikkiñ waaye gis jëmm bi yëpp bi ay nu trois biit yi kooku ponk la fa yàlla maam alaaji mu ne ba leer gi ñëwee tarap leer gi tax na miir yi dafa meloon ni luy xottee nee na tuuti jëmmi yonent yàlla Muhammad ak si sayyidul wujud gis bi bokkut a gis boobu ci ngeen teg maam xalifa de mu rendre ci hommage maam alaaji Abdoulaye ne ko gàcce ngaalaama yow sa doom alaaji Muhammad xalifa gërëm naa ko lépp lu ma liggéeyal gërëm naa ko lim ma wëy nag tagg ma ko rafet na lool xadara ba nangu nañ lépp mais man personnellement bi ma ci préféré muy mir'atu safa bii mu jënd ci biir mir'atu safa bunt bi muy melalee sama jëmm ji ak sama jikko yi moo ma ci gën a neex maam alaaji woo maam xalifa nettali ko maam xalifa ne kon sant yàlla jot na ca la indee nag alhamdulilahi boobu rajas boobu nga xam ne moom la sante waaw léegi xaaral comme am na signature yonent yàlla Muhammad ci ne ko gërëm naa la lan mooy fay gi fay gi mooy fay ak Salman al Farisi la maam xalifa soxla yonent yàlla Muhammad ne ko defal naa la ko billahi maam xalifa bind moo ko wax de nee na su ngeen di wër sama askan ndem ñes la woon duhatu ko ndem leneen la woon duhatu ko su yonent bi amoon sant daal te amut ko gàcce ngalaama yonent bi moom amul sant ni yonent bi sant laa sant ñu ne ko foo jaar ba am loolu mu ne ci mahbubi yàllaa jaar gasal maan jaaroon ba am ko ak xitmaal ko bindal mu ne inni li xubbi rasulillahi muntasib wa nisbatul xubbi ala ma bihi nasabu man mii ngeen xamoon démb ñu may sant la ñes sama sant léegi bëgg yonent bi la nee na te nisbatul xubbi nag mooy ñu bëgg la ba yéegal la ci darajaab doom yi ala ma bihi nasabu mboolem askan woowu moo ci gën a kawe xam nga lu tax Ahmadu hadis baa ko wax askan yëpp ay dagg yowmal qiyaam yow fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu yonent mu ne ba mu des sama askan moom xalifa mu ne bokk naa inni li xubbi rasulillahi muntasib wa nisbatul xubbi ala ma bihi nasabu am na maqaamam Salman al Farisi kooku yóbbuwaale saxaaba yi ko am mu ne ñi toppoon Cheikh Tidiane ay catégorie lañu am na ci ñu jàpp ci moom wirda am ci moom ijaaza am na ñu am wirda amuñ ijaaza am na ñu moom am ci moom ñaar amuñ wirda bari nañ waaye xam nga kan moo gën a fës ci ñoom Ali Harazim Barrada njëkkul ci Cheikh nag waaye moo njëkk moom première la waaye du première Cheikh Tidiane ki njëkk ci moom ci ay taalibeem yu jàppee ci moom Mouhamadou ibnul Mishri la tudd mooy première taalibe boobu Tidiane yi ñëwagul xalwati yi moo fi nekk ka ca topp ak Damrawi moom Ali Harazim mu door a ñëw ñett ñii ñëpp Cheikh Tidiane jox na leen xalwati yi ñuy doxal ba yonent bi di feeñu Cheikh Tidiane di ko jox tariqaam mook Damrawi yi turandooru suñu imam bi ñoo bokk benn appartement buñ nekk Cheikh ci néeg bi Damrawi ci néeg bi kii ci dog bi kii ci dog bi ba yonent bi wuyu si Cheikh Tidiane jox ko tariqa bi foofu Cheikh Tidiane jotee li ko yonent bi jox ko ndigalal mu joxe ko ak Damrawi la njëkk a jox wirdu Tijaan kon Damrawi muy première ci jàpp wirde wi
di deuxième ci doon taalibe Cheikh Tidiane avant tariqa Tidiane waaye taxawal Ali Harazim nag gannaaw ga la ko Cheikh jox waaye moom moo ci am chance doon xalifaab Cheikh Tidiane moo ko njëkk am Cheikh Tidiane moom la njëkk a def xalifa ne ko sama dund ak sama faatu yaay sama xalifa booy dund ak booy faatu yëpp moo tax ba tey jii Ali Harazim mu ngi maye wirde ba tey jii Ali Harazim mu ngi bind ijaaza di joxe ci tariqa Tidiane xam nga lu tax mu tudde leen Ali Harazim garaat ba moo foor ba kawe ba gaañu ne garaat bi dee su ko xemam maam xalifa mu ne moom laa teg bët lim xam laa bëgg te danaa ko am ñu ne ko acca liggéeyal xalifa ak Cheikh Tidiane ca haaja shawqil fuaadi baada mashibi zawru tayfin min naxwi ummi habibi xalifa ak Cheikh Tidiane ci waliyallah safiyallah ajibuna bi awnillah fa lay dindee ne li Ali Harazim am laa bëgg a am mooy maqaama yoo xam ne mooy dund may faatu yëpp day continuer di wéy asa tati futuhaati asa arqa maqaamaati kay bi xayaati wa mamaati moo tax moom it ba tey mu ngi wër di may dund ba tey mu ngi joxe ijaaza ba tey mu ngi xettali képp kuy xettali ko ci moom koo ko jëlee mu ne bi ustaadi bi hibbillah lan la Ali Harazim am mahbubiya bi mu am ci yonentu yàlla Muhammad moom Ali Harazim avant Cheikh Tidiane attention yonentu nee na ñett Cheikh Tidiane nee na ñett yonentu yàlla Muhammad daf ma leen dénk ba ma jaaxle ci ñoom Ibnu Arabi ad-Damrawi ak Cheikh Seydi Ali Harazim nee na yonentu bi daf ko dénk ñett ñii ba mu jaaxle ci ñoom dafa naa ñetteel ba Muhammad al-Ghali lay war a doon mais ad-Damrawi laa soxla Seydi Ali Harazim Barrada laa soxla Seydi Haaji Ali Harazim Barrada mi yonent bi jox ndigal Cheikh Tidiane ne ko na dajale Jawahir al Maani xanaa doyoon na bi Cheikh Tidiane ne ko mooy dund may faatu yaay sama xalifa dara du jugee ci man dem ci kenn te jaarul ci yow dara du jugee ci kenn ñëw ci man te jaarul ci man may dund ak may faatu maqaama la te xoolal yaay sama xalifa te moo njëkk a faatoo Cheikh Tidiane 12 ans bàyyi fi Mouhamadul Mishri ñu teg ci 6 ans Mouhamadul Mishri faat ñu tegaat ci 6 ans Cheikh Tidiane door a faat kenn xamul Cheikh lu mu doon xilaafa haaruniya lañ ko joxoon comme maam Khalifa dafa doon Ali Harazim Barrada moo tax moom it maam Alaaji ijaazaal na ko xilaafaal ko wutal ko ci xilaafaam di dund dañuy wax fukki at ak ñett fukki at ak ñett la ko xalifaal door fay jógee bàyyi ko boobu nag ci xilaafa haaruniya la doon dund maam Khalifa ak liggéeyal Cheikh Tidiane lan la Ali Harazim am yonent bi xëy bis ne Cheikh Tidiane Ali Harazim maa ngi lay xibaar ne ahbabtuhu mahabbatan tafuuqu mahabbata al awlaadi sa taalibe bi di Ali Harazim man sa maam yonent bi bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne kawee na bëgg gi mu bëgg sama doom bi Ali Harazim du shérif ad-Damrawi shérif la Mouhamadul Ghali shérif la Seydi Tayyib as-Sufyaani shérif la waaye Seydi Ali Harazim du shérif ci askan comme Salman al Farisi du shérif ci askan waaye ci xidmal Cheikh Tidiane nag ci la amee yonent bi ne ko moom bëgg gi ma ko bëgg sax far kawee na bëgg gi ma bëgg samay doom Cheikh Tidiane nettali loolu maam Khalifa ne Ali Harazim moom laa bëgg a am martabaam mooy lan yonent bi bëgg nu kawee nu bëggee doomam yi boole ko martabaam beneen waliyu bu ñu bëri xamul ci tariqa bi muy Seydi Musaggam ci xalifaay Cheikh Tidiane la bokk su koy rëju tarjamaan na ko ci Raf'un Niqaab ci juz'u saani moo amaat maqaama bi Salman amoon ci yonent bi lu daloon yonent bi ci saxaabaa mi dal na Cheikh Tidiane ci biir ay taalibe ni yonent bi def ak Salman al Farisi Cheikh Tidiane def na ko benn taalibe benn comme yonent bi mooy Seydi Musaggam waaw Seydi Musaggam dafa bëgg Cheikh Tidiane yi ca Sahara ba la jógee di waa kaw ñëw ci Cheikh Tidiane jaayanteeg moom jébbal ko boppam nekk ak moom ci këram di ko xitmaal waaye nag yàlla da ko mayoon mu mën a wéy lool ci fànnul malxuun mu ca daan tagg Cheikh Tidiane muy buntu bi Baye Khalifa jaar rek di ko tagg yu rafet ci fànnul malxuun bokkut ak nag ñun ñi ñoom Baye Khalifa di peesee wéy lii wéy di rafet muy tagg Cheikh wéy di rafet muy tagg Cheikh ba bis mu am ngërëmal Cheikh Tidiane war ko yeewi defal ko cérémonie officielle Cheikh fonk taalibeem Cheikh Tidiane yëpp dajee mu jox ko ndigal xasida yam doon bàgg Cheikh Tidiane moom Seydi Musaggam al Babili mu war koo bàq ci kanam Cheikh Tidiane ba ca gënoon a fës matlaa ba xam nga lan la woon baadama ana garib araani Cheikh Ahmad Baba gannaaw boo xamee ne benn doxandéem laa woon bu tumuranke gisuma ndey gisuma baay gisuma famille Ahmadu Tidiane yi sëriñ bu mag bi moo ma jël def ma may doomam moo ma wan lan mooy baay ci Cheikh Tidiane laa dundee lan mooy baay ndeysaan bàkk ko Cheikh Tidiane yaram wi daw
cheikh ne ko bul waxati baadama ana garib mooy gannaaw ba mu tumuranke bul waxati loolu waxal ne wallahi ma ana garib waatal ne bis ni ki tey tumurankeetuma lu tax tumurankeetoo Cheikh Tidiane ne ko fa ana abuka xaqan yow yaa wax nit ñëpp di dégg ne araani Cheikhu Ahmada Baba ci Cheikh Tidiane laa gisee sama baay mu ne ko maa ngi lay waatal ne bis ni ki tey maa ngi sa baay xaqan te mu tire mu ne ko fa anta min jumlatil iyaali yow yaa ngi bokk ci sama njabootu bopp maa ngi sa baay xaqan léegi yonent bi defal Salman bi maam Khalifa mu ne maqaamu boobu laa soxla ma nit mu jaar fii mooy fii may wax di jaar fii may wax di jaar fii may wax ba maam alaaji dem bàyyi ko 1921 1922 maam Khalifa Niass dem Dakar dal Tëngéej ne aw ma yitte bu dul dajale fi matériel bu ma defaree sama xabru baay bi bugguma asamaan si taw ci kawam diiran boobu mu nekk foofu ci Tëngéej boole ko xidmal Cheikh Tidiane ak yonent bi Cheikh Tidiane feeñu ne ko boo yéegal naa la ci samay doomi bopp sa njaboot yëpp yéegal naa leen ci samay njaboot bii sax moom mu saggam amu ko woon yéegal naa la ci samay doomi bopp pour ngeen dégg lu tax shérif yi bu ñëwee fii ñuy wax dañoo fii lañ bëgg pour ngeen dégg lu tax shérif Mahamadul Habib wax mooy papa yi ñoom shérif Abdou Moutalib waxoon leen ne sama kilifa ya ca aynu maadi sax buñ ma seet bëccëg fekk may dallu bu ma kenn yee puisque boobu mooy ërëm bu dul heure boobu du noppal te boo ko yeeyee rek mu tàqalikoog sagoom ndax fa mii ne mu ne ba mu des kenn mooy alxaaji Mouhamad Khalifa al-Kawlaxi kooku waxtu wu ñëw na ngeen ma yee su daan ànd ak njabootam di leen tourné Chérif Omar moo ko nettali nee na buñ jubaan Kaolack jëm si ci Khalifa Niass wala ci àll bi dëkk boo xam ne taalibi Khalifa fay nekk day wax ne ñu ngi jëm suñu kër jëmatuñ ci suñuy taalibi xatta al aan loolu la ñuy wax waaw fan la maam Khalifa amee loolu Dakar mu liggéey fa xasida bu rafet taa iye bii ngeen di gis nii ilallahi nashkuru damaana wa ahlahu li may liim amma ata fi shariat difaa ci tasawuf difaa ci turaasu baayam puisque boobu xamoon na ne ay yëngu-yëngu dana am mu anticiper solution njëkk problème yàlla ne ko déedéet fa problème am solution door a am ba liggéey boobu paree la ko Cheikh Tidiane wax lii maam Khalifa bind ci biir taa iye boobu la ko bind billahi wallahi taala mu ne Khalifa ne Cheikh Tidiane iyaaluka yaa cheikhi comme wax nga ma ko sañ naa ko bind iyaaluka yaa cheikhi iyaaliya wala iyaaliya yaa cheikhi iyaaluka jumlatan yaa ma ko wax sañ naa ko bind cheikh ne ko maa ko wax mu ne ko kon nag falaa tatrukanna lil aadi al xabiisati sa njaboot sama njaboot man Khalifa iyaal al awlaad wa durriya al ahbaab yi nga xam ne àgg nañ ci martaba mahbubiya iyaaluka mooy sa njabootu bopp cheikh yow sama sëriñ bi yaa ma ko cheikh ne ko d'accord mu ne ko kon nag am nga sas bu ma bàyyee noonu yi comme sama njaboot ñooy sa njaboot yow yàlla dalaa nattoo kasratul aada xam naa ne faaw ma donnu cër boobu ci yow maag sama njaboot bari noonu waaye bu adduna dox ba noonu yi mën a fay sama liggéey du fay ba ilaa yawmi diin falaa tatrukanna lil aadi al xabiisati ba mu jaaree fi si rax ma mbaa du waxtu bi dafa jeex waaw léegi kon ma résumé ci 5 minutes rek ngeen baal xam nga ci martaba mahbubiya laa doon wax ma ne Khalifa jërëjëf waay sëñ Maalik Khalifa Niass dafa jaar fii ak yeneen ba am martaba mahbubiya wax naa fi ñu ko bind du waxu mbedd de li ma wax kum neex nga bind ko ci sa livre doctorat wala sa magistrat ndax dañ ko yaxal ma dem am ko ci Cheikh Tidiane bind ko waaw léegi mu des nag Khalifa wane yoon wi Khalifa wane yoon wi mu ne yoon wi maa ngi leen koy wax du rakkaa yu bari du téere yu bari cofeel gu sell la gu ànd ak nangoo xitmal ki nga bëgg boo soxlaa xam mu jox la boo soxlaa wërsëg mu jox la garaat boo mënta amee ci jaamu yàlla mooy yéegal la ci mahbubiya ñu ne ko fan la ñuy jaar mu ne bëgg aalu bayti rasulullahi ba jeex ci ñoom takk bindal bàyyil xel ba muy rabbi ibnu mayaaba li lay war ne mooy défenseur bi ku jug rek Khalifa Niass moo lay tër ci noon yi Khalifa Baye Ahmadou lan la wax ci njëlbéen ba mu tuddee aalu bayti rasulullahi ñi nga xam ne Cheikh Tidiane ca la bokk lan la wax man kaana xubbuhum asaasa diini wa bughduhum kufrun bi ghayri man ñii may défendre ñoo mat a défendre waa kër rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu tax mu ne bëgg leen mooy fondement wu diini waaye bañ leen sikki sàkk nekku ci ne kéeféer la boo xam ne benn weerante amul ca aalu bayti rasulullah da nga leen di bëgg ba jeex ci ñoom takk doon jullit piir
nga cof leen yàqule nga bañ leen dig yéeféer waaw foofu sax dafa xaw a sell maam Khalifa dem tuuti ci faiya ba ca kibritul ahmar ne yéen ñii ŋàññi sama waa ji Cheikh Tidiane xanaa da ngeen a fàtte ne deretu Rasulullah la ci àllu bayti la bokk xanaa da ngeen a fàtte ne waliyu bi yàlla la gaa yi ne tekki ne ko jox ñu firnde bi ci ne àllu bayti la bokk mu tudd maam ya ba ca yonent yàlla Muhammad antal wali ibnul wali ibnil wali ibnil wali ibnil wali amaani soo ko toppee temps bi jeex di mu ne xattal kal wilaayatu wal ula bi janaabi xatmi ambiyal adnani kon bokk na ci àllu bayti mais am na beneen baatin sax Maasug Seydou Ousmane gi ñoo may pigir ci loolu nekk ñoom dañoo bëgg chiffre am na beneen baatin bu gën a leeral ne Cheikh Tidiane nekkul àllu bayti ci ne jërëjëf radiyallahu taala anhu jërëjëf ca yàlla xoolal adabu sufiyanke yi man la bëgg a jox waaye kii mooy sëriñam mu jox ko mu jox ma waaye yàlla na la yàlla jox te bul jeexale ma ne firndéeb Cheikh Tidiane ci àllu bayti la bokk du liste bu ñuy tudd ay maamam ba mu àgg fekk na ko fi nee na sukkandiku uma ci ba gis yonent bi yàqu gatam ne ko ñu ngi may askanee ci yow tudd ko liste bi ndax wér na yonent bi ne ko anta waladi xaqan ba muy ñetti yoon ne ko antal xasan yi ci sama doom xasan nga jaar ba doon suma sët dooyut de mais ndeke turu àllu bayti mu firi ne buñ ne àllu bayti pire Cheikh Tidiane la àllu bayti xaqiqa bi Cheikh Tidiane la maanaam àllu bayti bu dee benn 16 la Cheikh Tidiane ca toog ña ca bokk yëpp ñu ci biiram am na lu ko firi mooy tur wiñ ko dëppee Ahmadu Tidiane yéen ñii chiffre bu ngeen ko déchiffré 548 la nga bind àllu bayti nabi huwa wala nga njëkkee huwa ne huwa moom ki may junji ñu ne nga ne àllu bayti nabi chiffre leen ko nii ma ko waxee huwa àllu bayti nabi huwa 11 la àllu ñaari alif moo fa nekk biñ maas fatxa ak bi ko xëcc ak lam kon 32 la bayti 412 la an nabiyu alif ak lam bi 31 nuun gi 50 baa gi 2 yaa gi 10 lii yëpp boo ko boolante 548 lay toll aalu bayti nabi moo jàpp turu Ahmadu Tidiane yi kon Cheikh Tidiane bu bokkul ci aalu bayti kan moo ci bokk maam Khalifa ne lu ngeen xam ci ku ŋaññi ab julit lu ko yàlla tëkkoo safara waaw lu ngeen xam ku bokk ci deretu yonent yàlla Muhammad benn waay ju ŋaññi ko maam Khalifa mu ne ku ŋaññi sama sëriñ Cheikh Tidiane aw ma ci complexe maa ngi wàcc yàlla ne bala ngaa dee sama borom dana rekki sa iman mujj bu ñaaw ngay am man sabba cheikhi walam yatub yamuutu ala kufrin kada sabbu sahbi cheikhi idri shaafu ku ŋaññi sama sëriñ Cheikh Tidiane mbaa nga ŋaññi taalibe mi man Khalifa maa ngi wat ne ci kéeféer ngay dee bala ngaa dee yàlla rekki sa iman ñu ne ko lu tax mu ne idri sharafu puisque ñoom dañ leen a yéegal ñoom taalibe Cheikh Tidiane yëpp ci martaba sharaf mooy mahbubi yi boobu yéegal leen ci àllu bayti rasulillah sallallahu alayhi wasallam wax bi mu wax nag moo rëy ba mu waxee bayit bi mu ne Khalifa moo am fit benn universitaire moom ne wëy lay jàng wëy waaye sax ay tasawuf mais wëy ona ko demal ci kibir ahmar mu wër ko ba am ko di liir di jàngaat matul ñaari semaine mu ooma ne ma liir naa téere bi waxuma côté balaaxa bi kooku moom raw na ñëpp d'accord mu ne ma wàllu passeport bi sax dinaa ko comprendre parce que ku bëgg la mu ne mais ci faiya dama caa am gàg boo xam ne nag sëñ bi bu ngeen ko layut danañ bind daal ci kaw waaj bind daal ci kaw waaj tañ ne fi mu ne ma waaw bu ngeen ko layut qul haatu burhanakum ma ne ko bayit bi bal na rek mu tàmbalee fii xam nga man sabba gi moom am na ci référence ci sunna moom Khalifa daf cee teg ne lal xajju yanfau man aadaahu yuhlikuhu awil jihaadu anil islaami muttasifu ki noonoo Cheikh Tidiane mbaa di ko ŋaññ bu ajee màkk du ci jëlee tus jihaad mi gën a foor ci diina bu ko defee du ci jëlee tus bu saraxee du ci jëlee tus bu julee du ci jëlee tus est-ce que yàqule na balaa dee weddi yàlla mu ne ma wax ji lu ko lay ci Qur'an ak sunna ma ne ko waaw bismillah ndax nangu nga ma nangu ne Cheikh Tidiane mi mu wax ci moom lii ci waa kër yonent bi la bokk mu ne boobu moom leer na seede yaa ngi ma ne ko ndax nangu nga ne wëliyu nga
mu ne taalibe bi yëpp gëm nañ ko ma ne ko yemul ci gëm ko de xalifa nee na bu ko doxul wali yoo xamul wilayatu cheikh tijaani al afdali in lam takun fa laysa lillahi wali waaw ñaar lañ soxla nga nangu ne cheikh wali yu la nga nangu ne ci àllu bayti la bokk ñëwal ci alquran yàlla mu ne yonent bi waxal ne yiw wi ma leen indil mooy lislaam bi laajuma ci fay bu dul ngeen bëggal ma sama waa kër qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba muy signature bi yow nga bañ waa kër yonent bi yemoo ca di leen ŋaññi ndax bokk nga ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokk nga ci ñi ñu mën a tuddee jullit ñi déedéet loolu ayat alquran la de ñaari xadis firi ko xadisu Buxaari yi nangu nga ne Cheikh Tidiane waliyu la d' accord même boo dàqoon ci askanu yonent bi la bokk waaye nangu nga ne waliyu la d' accord yonent nee na man aada lii waliyan xadisul kursi la nag dafa nettali waxu yàlla yàllaa ne man aada lii waliyan ku noonoo sama waliyu faqad aadantuhu bil harb déclaré naa ko guerre ku yàlla déclaré guerre dana dee ci l'islam ndax julli dana ko jëriñ ndax woor dana ko jëriñ ndax aj Makka dana ko jëriñ kon booy saxal wilaaya ak Cheikh Tidiane rek xadis bi moo la maam Khalifa woy ci bayit bi na la xajju yan fa man aadaahu yuhlikuhu awil jihaadu an il islaami muntasifa man aadaa li waliyan moo ko lay waaye des na ne bu fekkente ne pare nga ci côté doon waliyu ñëwaatal ci biir aalu bayti boobu nag mooy firndewu man kaana xubbuhum asaasa diine wa bughduhum kufrun bi gayri nawm bi gayri may ne xadis bi xaw na gudd tuuti mais ci fin bi yonent bi da doon wax ak ñi gëm te bokk ci askanam di leen wax seeni may ak seeni jaloore mu ngi ci mustadrak bu imaamul xaakim ak këri xadis yu bëri ba ca fin wu xadis bi yonent mu ne falaw anna rajulan saffana bayna rukni wal maqaami fa salla wa saama thumma maata wa huwa mubghidun li aali bayti muhammad daxala naar yonent mu ne bu amoon benn waay boo xam ne dafa sax dakk ci diggante xajarul aswad ak maqaamu ibrahima barab boo jaamoo yàlla bu mën a doon nga jullil fa yàllaa ko gënal barab boo jullee jàkkaa ca gën jàkka yëpp masjidul xaraam a ca gën masjidul xaraam yëpp diggante bii moo ci gën maam Khalifa mu ne fi gën ku fa nekkoon di def li gën dé maanaam maam Khalifa sax nee na yonent bi nee na fi barab bi gën mooy diggante maqaamu ibrahim ak xajarul aswad ku fa saxoon di julli bëccëg di julli di woor di julli di woor di julli di woor ba faatu dekki bis pénc ci fekk ëmbaloon na aalu bayti ci xolam mbañeel yonent mu ne ko safara la jëm xadis bi li mu wax mbokk yi mooy jaamu yàlla goo mën a defal yàlla boo bañee kenn ci aalu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doo ko jëriñoo kenn koo bañ ci aalu bayti doo deyaale iman lii xadis la mu ngi ci mustadrak bi imaamul xaakim da koy fekk saxiix buxaari ak saxiix muslim mu ne ñoom ñaar kat teeguñ sunna liñ xam andi nañ ko waaye bàyyi nañ fa ay critères ne ci la ñuy wéralee xadis nee na ma topp critères yooyu xadis yi ñu gisul ma gis ko natt ko ci nattuwaay yooyu ba mu jekk ma wéral ko kooku mooy mustadrak kon bu saxiix buxaari ak saxiix muslim jàll rek moo ci topp xadis bi mu ngi ko yonent ne walaw anna rajulan saffana bayna rukni wal maqaam fa salla wa saama thumma maata wa huwa mubghidun li aali bayti daxala annaar kon man kaana xubbuhum asaasa diine wa bughduhum kufr te Cheikh Tidiane saxal nga ne ci aalu bayti te yonent bi neen ko bokk ci aalu bayti ku ko bañ dem safara kon ku bañ Cheikh Tidiane noonoo ko ba di ko ŋàññi fu mu jëm julli du ko jëriñ woor du ko jëriñ ma ne xalifa bëggul Cheikh Tidiane dof ci moom rek di wax lu sharia di bañ amul te bayit bii la wax ne kibri yëpp bii la ci gis ne moo ci dansé puisque bii daal bu ko waraa bi tegee bët moom waxuma xalifa waaye waa Sénégal yëpp moom safara lañ leen jëmee ma ne ko kanaa kon yonent bi lañ fay ànd puisque maam xalifa waxut lu dul waxi yonent yàlla Muhammad maam xalifa waxut lu dul waxi alquranul karim léegi nag bëgg gii nga xam ne moom ci la jaar ba am lii la ñuy wax ne xoolal lu mën a xew seen diggante aalu bayti na normal lu mën a xew gis nga aalu bayti rasulullah attention nañ def dànk ci ñoom dafa am lu Cheikh Tidiane wax ci ibada alhamdulillah mu ne yonent bi moo ko xamal ne ko aalu bayti ñi ci bokk yàlla nattu leen ñu mel ni Mouhamadul Bachir Cissé ci ñemee njuba di ak bàkkaar ñu leen di tuddee osaatu aalu bayti Cheikh Tidiane nee na yonent bi nee na ko ñooñu maqaamam ahlu badar lañ leen jox ahlu badar mooy ñan ay julli lañ di gëm yonent bi ànd ak moom ci xare 313 yàlla ne yonent bi waxal ma leen ne mënatuñoo def lu leen yóbbu safara am na ku ca bokkoon gannaaw ko jàpp nañ ko muy naan sàngara ay yoon ñu caw ko mujj gi am ci saaba yi ñu naan ko ci prix di ko bugg a xas yonent bi ne la attention ci waa badar la bokkoon xoolal cooba rek yàlla la kooku mooy daa'iratul fadli al iqaab wa thawaab lii yooyu tënkatu la yow kay yaay xeres yaay am jombu te bañ a naagu
waaye tënkatu la yii du ay affaire ay xaqiqa yu xóot alquran la sunna la lu tax yonent bi dencul loolu képp ku teewoon Badar yonent bi jox na la information bi yàlla nee na yéen ñi teewoon Badar gërëm na leen mënatu leen a def ci kaw suuf lu leen yóbbu safara waaw te kan ahlu Badar ñoo amoon loolu Cheikh Tidiane mu ne ñi jubadi ci ahlu bayti rasulillah ma xaama ahlu Badar la ñu yéegal waaw yàlla dana may yonent bi loolu ci ay saabaam tënk ko ci ay doomam sëriñ bi man te nekk moo tax wax na ko Fatima sama yaay bis ne ko Fatima ndax xam nga lu tax ñu jox la tur yi Fatima ne ko déedéet mu ne ko yow ak koo jur ak képp ku leen bëgg dañ koo feral ci safara ni ñuy feralee liir ci am soow yonent bi mooy wax cheikh bi ñu nekk li mu ngi ci Ibaadatul Ahmadiyya mu ne amaa nag ñi jub ci aalu bayti ka ca gën a jubay cheikh wa ataqaahum wa azkaahum wa adnaahum wa awfaahum wa araahum bi ahadillah fa kayfa Cheikh Tidiane mu ne ñi ci jub nag yonent bi nee na ko ñooñu moom mënuñoo am kenn ci sama xeet bi moo tax waliyu yàlla bu demee ba ci njollatanu xutbaaniya bu deret yonent bi yàlla Muhammad ñëwee mu wàcc ab siisam jox Cheikh Tidiane mi leen xamoon da leen xormaaloon ba bu toogoon di wir ku bokk ci deret yonent bi romb même boo bokkul ci tarixam day jël taxaw ñàkket doo ko toogaal mujj gi Faas ku ne man samay maam Chérif lañ waa Faas dañ naan la ah wóor nga li ngay wax nga ne waaw ñu naan rombal Cheikh xool bu jubul rek doo Chérif Chérif yi ko bëgg tey ay taalibeem buñ ko nuyuwaat foon loxoom te am saalu sëñ tey ak Sufyaan yi buñ ko bëggee def Cheikh day bañ puisque mu ne yéen deretu Rasulullahi ngeen kii moo xam gaaña puisque dafa bokk ci ñoom Cheikh Abdou radiyallahu taala anhu sama maam yàlla na ko yàlla fayal moo ne ma woon Bachir fekk ñuy waxtaanee ci gars yi di contrôle yi ak di leen xas mu ne ma kuréel goo xam ne ka leen jiite moo leen gën a wekk foo gis ku leen ñeme bokkul ci ñoom gan boo xam ne chef de bande bi sax da leen a ragal ku leen ñeme doo bandi kuréel googu mooy wali yi xut bu jamono moo gën a wekk wali yi ndaw yi ci kaw suuf kon ku ñeme wali yi rek bokkoo ci wali yi waxuma laaj di ko xas ma daaneel ku leen ñeme rek bokkoo ci ñoom Cheikh Tidiane gars yi pour ñu xam ne Chérif lañ du nangu nga foon loxoom soo ko rombee day jug taxaw say tëyit nag mu ne dafa bëgg lool ci Cheikh te mënu koo am day bàyyi ba Cheikh Tidiane di waxtaan ba xaw a tàng nga xam ne jàpp ne xel maa nga feneen mu gaaw foon loxo bi su ko defee bu Cheikh dellu siwaatee danaan ko da nga ma jox sa loxo bi yow it par force su ma foon kenn ku bokk ci aalu bayti mosoo foon loxol Cheikh Tidiane te foonul sa loxo te mooy sa sëriñ mooy itam di tëgg say maam xam nga lu tax dafa bokk ci ñoom moo tax ma ne aalu bayti Rasulullahi nañ def attention ci ñoom même buñ ci dajee ak ku jubadi ba mel ni man xam ngeen ñooñu lan lañ ci ñun jama sëñ Abbas da ko wax benn doomam mooy xalifaam tey Seydi Cheikh Tidiane Sall mu ne dafa am ganuk Chérif bu ko gane si amaana sax bokkul ci waa kër Cheikh Tidiane waaye Chérif la rek sëriñ bi boole koog moom mu koy teral naa rek Chérif bokkul Chérif la man nga doon Chérif doon nit ku ñuul waaw nee na mais mu gis jikko yu xaw a zaahiree ci Chérif bi affaire bi xam nga doomi nitu yàlla bu mel ni sëñ Abbas ak ñun taree ci diina loolu déranger ko mu muñ ko muñ mënu ko muñ mais sañu ta wax mu ñëw ci bàyyi ne ko ah daal gan bi daal Chérif la waaye moom daal nee na sëñ Abbas ne ko ah Cheikh mu ne ko ñooñu jamaa lañ ci ñun sab jamaa bu tilimee nooy def mu ne xanaa fomp bam set day ci mu ne ko mu góob wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh